ndax lii di inondation yi. jàng dund ak inondation yi day musiba lay doon ku weddi laajal waa Médina Sabax gi seen maire ba di yuuxu nee na waxuma la sax bu doon ay dëkk yi mag waaye ay village yoo xam ni amatuñu benn yoon bu ñu jaar dañoo coupé daanaka ci biir réew mi mënuñu jëndi dara du lu ñu lekk du lu ñu naan warees na leen a bàyyi xel ndax seen situation mu ngi commencé compliqué ba tax seen maire ba yuuxu wàllu Ousmane Gueye dinañ ko déglu. jafe-jafe bu nga ñu bëree ngi nii mënatuñ dem ñu bëree ngi nii yàqule nañ ñu ñaan nguur gi mbiri mbënd mi nekk ministre yi nga xam ne ñoom la ko dox nañ ci gën a góorgóorlu charte de la déconcentration c'est très important parce que charte de la déconcentration boo mu jël bu gaawee ñu exécuté ko problème yu bëri yi nga xam ne dañ daan xaar ci kaw mu jógee Dakar day fekk day am ci région bi day am ci département bi day am ci commune yi day am ci sous-préfecture yi fii département Nioro ndox bi bëri na yoon yu dagg na booy demee par exemple fii ba Ngayeen ay Daaru fii ba Kër Tambacounda jaar Kër Ayib sanc Medina ay Ngeer ay Siwol ay Aynumaan ay Faale fa ba Kër Tambacounda kenn mënta ñëw parce que ndox mi bëri na trop. moo ne day